asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu ñaareelu kàddu jëm ci coow loolu nga xam ni fan yi yépp moom ngeen di dégg ci sëriñ daara yi ñu waxoon ne dañu leen di gracier ci baatu wolof mooy mooy def nga lu ñu mën a jàppe ak tooñ, yoon teg loxo ci sa kaw, njiitul réew mi jëlub dogal ne bàyyi na la. waxoon nañ ci bërki démb ay kàddu, waaye tey dana soxlawaat ñu dellu si ci te yaakaar naa ne bii mooy bi mujj bu fekkee ne leneen xewu ci. loolu ñuy wax scandale mooy njombe, baatu arab fadiha la koy wax, fadiha. njombe gënta rëy gii njombe, lu ko waay tudde leneen lu dul lii ñeme nga yàlla wala nga ñàkk xam li ci biir. moo tax ñu ñëw fas yéen leen ko faram-fàcceel nag bi yoon ba mu leer nàññ. am na lu xewoon Amérique ci jamonoy Richard Nixon, ñu doon ko wax Watergate. njombe ju rëy joo xam ne ji la mu mujje mooy Richard Nixon dafa démissionné, moo doon président Amérique ca jooje jamono. dinañ ci wax nag ndax ci daara ji lañu bokk, yor ay dongo di jàngale, yorug njaboot, waaye dañ ciy wax nag en tant que citoyen tamit nag. am réew nga bokk ci, gis réew ma ñu fay doxal lu dul loolu, nga àddu ci. weesuwul loolu. ñi mu leeruloon ci seen xel ak ñi xamutoon nu mu demee, ñooñu lañuy leeralal tey nan la demee dëgg. sëñ Abdou Samad Mbàkke moo ànd ak Macky Sall ca Màkka. dafay am ñu ñuy war faral di wax invité du roi. buuru Màkka dafa am ay gani boppam. dana ci bokk ay président de la république ak yeneen xeeti nit. kooka itam buñ ko joxee invitation ba mu dem wuti bokkam boole leen ca. loolu moo tax sëñ Abdou Samad àndoon ak Macky Sall. ba ñu demee ba àgg fa, ci biir yi wax àgg nañ ci ba moom sëñ Abdou Samad jàmbat ko sëriñ daara yi nga xam ne dañoo tëdd ci kaso bi, di ko sàkku njéggal. Macky Sall nangu loola fa saasa mu daal di joxe ndigal ñi nga xam ne ñoo war a saytu loolu. nee na ñu boole ci rabita bi, maanaam mbooloo mi nga xam ne mooy yittewoo lu jëm ci sëriñ daara yi ak dongo daara yi. ñooña sëñ Jili Mbay ca la bokk, sëñ Mansour Samb ca la bokk, ca jëwriñ yu mag ya ca la ñu bokk. ñooña ñoom ñoo gën a xam sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi ci kaso bi am jafe-jafe. ñu defal leen liste. li may wax nag ci gémmiñu sëñ Mansour Samb ak sëñ Mansour ak Jili Mbay laa ko jële. ñu defal leen liste ne leen ñii de lañu bëgg kuñ ci dimbali. waxoon naa ni mbir mi gaaw na ci 72 heures. sëñ Mansour Samb nee na ma mbooloo mu organiser loolu yomb na ca d'accordal naa ko loolu. bi ñu déposé liste bi nee na ñu dellu siwaat ni leen 20 ak nangam ngeen soxla woon. man chiffre dafay commencé jaxasoo ci sama xel, ndax dégg naa ci 22, 23, 24,
li wér daal mooy amoon nañu lu tolloog 24 nee na jéggal nañu 23 ya wala 22 ya. nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. la ma jëkk a dégg mooy nee na ñu ne leen kaay leen ngeen sant président. waaye bi ma dégloo sëñ Jili dafa ne sëñ Abdou Samad moo leen ne mbir ma sotti na kon def leen ab vidéo ngeen sant sëriñ président. loolaat jàpp naa ni li Mansour Samb wax ne novembre 2022 juróom-ñeenti weer ak léegi la ko mbooloo mi ñaanoon foofa ca jam ñaajo moom Mansour Samb ci gémmiñam la génne woon. mayu leen ko ba sëñ Abdou Samad wax ci mu soog leen koo may baax na. kon ki war a sant mooy sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moom la mbir mi tolloog moom. waaye rabita bi nga xam ne ñaanoon nañu defalu leen ñoom day bu ñu santee kon wuutu nañu sëñ Abdou Samad mën naa ne. waaye sëñ Abdou Samad nag moo waroon a santal boppam génn waxal boppam ndax moom la mel ni moom la ñu may loolu lépp ayul waaye dafa jaral leeral. mbir mi nag garaawagul. ndekete yoo biñ naan leen jéggal nañ leen génn leen ngeen sant président ndekete yoo beneen liste lañu jël jéggal ñooña. ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu joxe woon kenn dong rekk laa wax génnul ca liste ba. loolu nag gémmiñu Mansour Samb ak sëñ Jili Mbay. kenn ci ñooña ñu ne sëñ Jili nee na dañ ko wax ne ñiy jàng alxuraan di wàccee kaamil yi ci biir prison yi mbir mi reelu na. sëñ Jili nee na sëñ Abdou Samad ne ko defaatal beneen liste ndax ki ñu mayoon nee na ñu def beneen liste. man de li may wax mooy waaw liste ba ñu defoon ñoom kon jaruta defaat beneen na génnee booba wala ñoom ñi ñu joxoon liste boobee ñu jël ko dëgg ca génnee seen liste bopp nañu génnee booba ndax ma nga ci seeni loxo. lii nag li tax ñu war koo wax mooy dafa bari nduxum ak i tappale. Macky Sall wax naa ko démb wàcc na ndax bañ ko ñaanee donte yéex naa nangu na. sëñ Abdou Samad mi doon ñaan wàcc na ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci rabita bi su dee ni ñu ko waxee noonu la amee defar nañu liste joxe wàcc nañu. kon mbir mi nag aka yomba lijjanti fi ñi nga xam ne am nañu volonté mu leer. kan moo changé liste ba ci baatu kan la ko changé ci ndigalu kan la ko changé lu tax ñu changé ko. loolu ay question la yoo xam ni kenn mënta mucc ci ñi amum xel di ko laaj. aka yomba lijjanti. waaye ñi nga xam ne ñoo jëf ñaawteef googu dañoo xam ni sénégalais yi loo leen def ñetti fan lañ koy coow mu jeex kon je m'en fous la ñuy def. nduxum nañ ko dégg naa ci ay nduxum soo bëggee sa mbokk bokk ci grâce bi am na wax yu ñu ci wax. loola nag comme mënuma koo vérifier mënaguma cee sukkandiku. waaye Sénégal gii ñu nekk du ci loolu dong. fàttewu leen quota sécuritaire ak ya ca xew yépp nag booba moom lu ca xew rek daanaka xam nañ ko ndax kon dañu naan melul na bii ndax melul na bii. li wér te wóor te leer daal mooy ay nit jëf nañ ci aw ñaawteef ci seen teeyu bakkan
sant nañ leen ñu bàyyi ay nit ña nga xam ni ñoo xam mbir ma na mu demee jox nañ leenub liste teg nañu liste ba fee defar seenub liste bopp fexe ba ñooña génn ku def loolu ndax lii dañ ko war a bàyyi mu jàll ndax nag ñaawteef wër naa mën a àgg fii ci état tollo ndax du ci suuf ca kaw la ba pare nag dara du ci xew ginnaaw ba loolu de yaakaar naa ne lu jara leeral la kon nag bokk yi am nañu yaakaar ne Macky Sall su dee ñëw na dana dégg li ci xew ndax Sëñ Abdou Samad dana ko leeralal yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gërëmoo nit yaakaar naa ne bu gisee seen vidéo dana gis ginnaaw ba kaddu yi nga xam ne moom la ñu gën a leeral ko ne ñañu waxoon ne bàyyi nañ leen bàyyiwuñu leen moom Macky Sall kon mu wax ak njabootam tàmbalee nag ci ministre de l'intérieur ba ci ki nga xam ni kii moom moo nekk ci prison yooyu ñooña nekk ndax dossier boobu foofu lay tàmbalee ba jëm ba ca kaw ba agsi ci signature Macky Sall loolu nag ñu ngi déglu ndokk Sénégal moom yàgg nañ ci nduxum mu suulu te kenn duñ ko def lu dul lépp tàbbi àjjana bu ko defee daal leeral gi moom mënta ñàkk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu